duma murid de dama nekk ci tarixa gis li yàlla may Cheikh Ahmadou Bamba gis dëgg gi ci ne gis lu baax li ci ne gis ñu muy baaxal ma gis wax yu bari ma xam ne war naa cee am kàddu guy jëriñ ma wax ko nii la demee mais du benn murid a ñëw di défendre sëñ Touba déedéet te bu doon murid sax nag sëñ bi bëggut ko défendre soxlawu ko ndax waxoon na ne yàlla fegal na ko lor ba lor du yegg ci moom donc loolu mooy kàddu yi nga xam ne dama ko doon ubbee di leen nuyuwaat bu boox suma njaboot gi comme d'habitude rek lay demee benn 2 heures de temps la su ngeen ma woowee nii dama leen di wuyu ngeen laaj ma lu leen neex ma tontu leen ni ma neexee ndax xam-xam bi yàlla dafa def ma toog ci di ci tooñ ba pare di fayu waaw wax dëgg yàlla mooy maye may nañu ba ñu yëg ko yàlla mooy xañ nañu ba ñu yëg ko lépp nag buñ ko boolee sant rek sant ko rek ci lépp nag ci guddi yi ci bëccëg yi ci naaju tàng yi ci sedd yi ñu sant yàlla rek maa ngi leen di bàyyiloo xel ne xaaral ma wuyu kii allo lii moom kenn xamul lan la même nii ma ñëw ma xool what's the problem ok ñëw na allo na nga def Cheikh bi baa yaa ngi ci jàmm maa ngi ci jàmm alhamdulilah xam naa may sa plus jeune personne bi lay suivre ndeysaan ñaata at nga am 18 ans macha allah sama yaay moo lay suivre à chaque fois suñu tëddee guddi day taal ufëram di la déglu au début dama ko doon wax danga may sonal ak sa lii ngay déglu mais au fur et à mesure may tëdd muy teg bultuf bi di la déglu ci laa commencé wee di la déglu en même temps ndeysaan léegi keroog ma koy ne xam naa moom dinaa la wool Cheikh Ahmed Cissé ma wax ko sama yaay baax na mën na togg généreuse na macha allah lépp lu ñuy wër ci jigéen moo ngi ci moom mais juste que mënul tase ak góor boo xam ne moom moo ko mérité réellement naxo naa ko woo ma wax ko mu wutal la jëkkër mu ne ma defal loolu au début bañ ko doon wax dañ doon reetaan sax man xamoo ne sax dinaa la woo ba jot la ok léegi li ma lay wax yow mooy sa yéene bi rafet na en tant que doom mais xamal ne lii dal sa yaay dalaat ko du hasard mais doxalinam moo ko indi fii waaw dafa am nooy wutee góor ak nooy doxeek moom fii rek la lay indi bu fekkee nit la koo xam ne day joxe plus que liñ koy jox ci situation bi rek la koy indi yow nag xale nga yaa ngi am 18 ans yaa ngi dund jàngal ci sa erreuru yaay pour yow nga bañ a def erreur exactement li nga ma wax nii loolu laa koy wax à chaque fois dama koy ne man yow ni nga baaxee ni nga mel nii man jamais ma mel nii parce que au Sénégal da ngay baax wan nit ñi benn kanam ñu commencé di la marcher au-dessus de toi jàppee la benn dox rek di dox sa bopp te exactement comme li nga wax moom su engagé wuwee elle se donne à 100% parce que elle a jamais reçu un amour paternel ni maternel loolu moo tax su bëggee elle se donne à 100%. loolu la yàlla na ko yàlla may jëkkër but the most important here is yow nga jàng ci moom ay erreuram pour defar sa àddina because you only 18 18 ans rek nga am
loolu moo ci gën a am important li ci des moom yàlla dina ko may góor gu baax ndeysaan. merci beaucoup. incha allah jërëjëf. kontaan naa tamit lu ma la jot. man mii maa la gën a kontaan. merci beaucoup au revoir. dinaa leen wax ok. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. Cheikh bi maa ngi ziar bu wér. maa ngi delloo ziar. macha allah na yàlla yooyu ko fan ak wér gu yaram. amiin. man comme ni ngay waxtaanee nii lu rek laa bëgg a laajte si mbirum sëñ Touba ak ñun léegi man li ma bëgg a laajte mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa souffrir si l'islam. dafa lan. souffrir si l'islam. waaw. waaw dak si lu ne nag. te moom maqaam bi mu tolloon dégguma fenn ñu ne yàlla wàccee na ko julli moom da doon feebar di julli da doon toll ci situation boo xam ne mënul julli di julli te dégguma fenn yàlla ne wàccee na ko julli. bon ñu ñëw ci baytaal yi tey ma ne moom maqaama bi Seydina Mohamed amoon nan leen def kon ba nit mën a wàcceel nit julli ba mun ko wàcceel ay taalibeem même situation boobu comme yow ba képp ku ne Baay Faal la du julli loolu daal bëggoon naa am lu ma ci leer te Seydina Muhammad moo gën a sonn te kenn wàcceelu ko loolu daal papa ji loolu laa soxla daal lu leer mu toll nii. ok li ci njëkk mooy man munuma cee xam lu leer. munuma cee wax lu leer parce que duma Baay Faal xawma lu ñuy dund muy benn ñaareel ba. nit mën nga koo gën mu ëpp la jagle. yonent yàlla Isa moo ëpp jagle yonent yàlla Muhammad waaye ñun gëm ne yonent bi moo ko gën. kon c'est pas que kii moo gën kii amul lii kii du am lii mbir mi demeewul noonu wa anal fadl bi yadillahi yuti man yasha muy ñaar ñetteel ba. Sëriñ Tuubaa moomut julli bay wàccee julli kenn. te amut fu mu bindee ne diw na wàcc ku am xel ku xelam nekk moo koy def. xam nga ne dof du julli. waa Baay Faal yi dof leen ci yàlla moo tax julli wuñ lii rek mooy àtte bi dof du julli ñii dañoo dof ci yàlla parce que wéruñ li nit ñi mën mënuñ ko li nit ñi di wax duñ ko wax lu nit ñi def duñ ko def liñ mën nit ñi mënuñ ko donc ñoom wéruñ jàppee leen dof rek waaw majnun fillaahi ay dof leen ci yàlla rek nga dem sa yoon yow bu julli jotee demal julli ji nga dem toog parce que Serigne Touba da doon julli doomam yi dañuy julli léegi nag Cheikh Ibrahima Fall fa mu yeggoon ak fa mu toll du ma ci bëgg a dugg ndax xaw ma ci dara waaye jàppal na dof la rek Cheikh Ibrahima Fall dof la mook ay taalibe jàppee leen dof rek da dem. incha allah jërëjëf. jërëjëf kontaan naa. maa la gën a kontaan. amiin amiin. dafa am yenn question boo ko tontuwul dafa am lu muy yàq boo ko tontoo dëgg li ma la wax rek madame. allo. allo. yaa may dégg bu baax. bu baax waaw. ok sëñ bi ça va. ça va bien et toi. je vais bien alhamdulilah. keroog dama la woo woon mais
j'avais pas eu l'occasion de terminer li ma doon wax parce que sama xol moo xawoon fees bi may commencer di jouer et tout léegi dama bëggoon expliquer la sama histoire comme ça nga jox ma benn solution. bismillah. sama parents yi dañoo marié woon ba benn moment ñu divorcé à cause de sama waa kër famille papa et tout ñu tegoon ay problème ba sama yaay génn ci sëy bi et tout léegi sama papa mu takkaat beneen jabar te pendant mariage boobu noonu jabar boobu noonu defoon na ma ay affaires yu bari mais dama bàyyi woon lépp mu sedd parce que sama parents yi genre surtout sama yaay noonu la ma yaree ma bañ a tooñ kenn peu importe lu ma def tamit duma tooñ kenn en fait léegi nag ñu dem ba ci biir sama papa gaañu génn àdduna te quelque temps avant sama papa génn àdduna bizarrement man ak sama belle-mère boobu noonu dañoo xawoon am benn semblant de paix bu ñëwoon suñu diggante yaa ngi comprendre léegi sama papa bu mu génn woon àdduna dafi bàyyi woon alal bu bari et tout te sama yaay à cause de situation wu divorce sama papa dafa mel ni ku anesthésier boppam xaw ma belle-mère boobu noonu sax moom yenn saa yi daf may woo téléphone di ma wax ci ay histoire héritage bi alal bi sama papa bàyyi fii et tout parce que ay rakam sama rakku papa yi ñoo tëdd ci alal bi ba pare bañ a def affaire mirage yi et tout léegi moom à chaque fois daf may woo téléphone di ma expliquer que waa lii lañ wax lii lañ def bëgg ñu def dara na sama yaay tamit wax naa ko ma wax ko na dem seeti avocat bi moom tamit bëggul jëm dara daf may wax que man naa jéem a dem lijjanti ko et tout léegi loolu laa bëggoon nga apporter ma ci solution fekkee comprendre sama histoire ci benn côté nga poser ma ay question ma leeralal. da ngay dem rek wuti avocat expliquer ko cas bi judiciairement mu conseiller la moom dina la wax la war a def c'est simple comme ça c'est pas méchant parce que sa papa la. ok. jaajëf. ok merci. Khadim Ndiaye Zidane amoo jom. Gige o wona yere bu doxande waaye yere bi ba topp la fa ndaw xewoon fa côté boobu. Khadim Ndiaye Zidane tey ma weer la ba àdduna yëg ko Khadim Ndiaye Zidane bu mariste mooy audio ni déglu leen. Gige o wona yere bu doxande waaye yere bi ba topp la fa ndaw xewoon fa côté boobu. mu ngoog yéen a ko dégg Khadim Ndiaye Zidane yow wéru Khadim tere nga dee allo. waaw. allo. allo. waaw sëñ Ahmed maa ngi jaare. waa léegi yow pour ma jël la daf la jaral nga def profilu jigéen nii. non dafa tombel ma def ko fi démb rek de. ah ok na nga def. maa ngi rek maa ngi si bu baax. macha allah. sëñ Ahmed man dama amoon benn question ci diine bu ma xawoon jaaxal moom laa lay wooyee boobu yàgg ba léegi. bismillah. waaw d'abord pour commencer dama doon déglu benn borom xam-xam boo ma ko permettre mun naa tudd turam. bismillah fii lu la neex ngay wax nu mu la neexee nga koy waxee. voilà dama doon déglu Adi Niass quoi benn bés ci waxtaanam mooy question réponse bu mu doon def ak beneen waajoo noonu par Walf. waa ji laajoon ko que ni comme le fait que nit ñu takkal ko jabar nii. da fekk moom dafa nekk extérieur nekkul fii quoi. après mu ñibbi si Sénégal mu tase ak jabaram ci aéroport wala quelque chose comme ça après ñu sekk dara sans pour autant mu xam ne kii moo nekk jabar bi ñu ko takkaloon. après bi mu ko laajee mu ne ko loolu àtte bi ci sariya lan la après sëñ Adi ne ko su boobaa ñoom dañuy am comme bàkkaaru njaalu duñu ko am. parce que tout simplement ki mu sëyee leew na ko mais comme du mun a am bàkkaaru njaalu quoi parce que en réalité jabaram la sëyee. après ci jour boobu noonu moom mu wax mu ne ci xeetu yonent yàlla Muhammad foofu rek la yàlla may à ce que comme jullit bi par exemple mu am benn yéene bu rafet ci benn mbir mu war koo def mais yéene bi mu ci amoon yéene bu rafet la su ko defee donte affaire bi def na ko mu andi mu dekk benn bàkkaar sax mais yonent yàlla Muhammad nee na comme si suñu xeet ñun yàlla daf ñoo may à ce que suñu yéene yu rafet yi yàlla da koy fay te suñu yéene yu ñaaw yi bu fekkee dañu am yéene bu ñaaw dem def jëf boo xam ne jëf bi dafa rafet yàlla dafay bàyyi yéene bu ñaaw mais dafay prendre en compte jëf bi quoi
xaw ma ne comprendre nga li mu wax foofu noonu. comprendre naa sax loo waxagu dama lay may nga daane rek. voilà mais donc nee na loolu xeetu yonent yàlla Muhammad la ko yàlla may léegi après mu dégluwaat ko si beneen waxtaanam boo xamante ni dañ ko posé même question ci cas boo xamante ne comme nit ki wuyu ma kaay fii du place góor gaawal luy sa laajte ta nga wàcc waxal keesu bàyyil explication bi parce que yow li ma la may tey dafa bari lan mooy sa kees. léegi comme le fait que xeetu yonent yàlla Muhammad ci yéen yi ma la wax noonu ndax loolu noonu lu am la suñu xeet bi wala d'abord. ok lan mooy sa question baal ma nga ñëw sa loolu du sa question lan nga bëgg a laaj. pour ma continuer. voilà léegi beneen cas bi mooy le fait que comme nit boo xamante ni dañ ko wax que bu 5 heures jotee dañ la may jabar comme ñu woo ko téléphone ne ko bu 5 heures jotee dañ la may jabar mais fekk kiñ ko war a may ñoo bokk même lieu bu ñu nekk comme ñaan ñëpp ñu ngi Dakar. waa dëkk boo xulul 5 heures jot malheureusement mayñ ko soxnaam lay sëyee léegi li ma bëggoon a xam foofu mooy ndax xeetu yonent yàlla Muhammad yàlla da naa may à ce que ñoom bu ñu amee yéene bu ñaaw def jëf bu rafet yàlla day jël jëf bi bàyyi yéene bi wala ou pas comme loolu laa bëggoon xam exactement quoi wax boobu noonu ba xam ndax am na référence bu dëgër. jërëjëf. voilà. bi ngay wax da nga ne Adi Niass man damay wax Serigne Adi Niass. waaw Serigne Adi waaw. moom dafa jàngi woon lim jàng rek la wax. effectivement. man dama jàngi woon li ma jàngi rek laa lay wax. dëgg la. bàkkaar a ngi dooree ci yéene. lii mottali yéene bi. mooy wax ak jëf fekk waxoo jëfoo amoo bàkkaar. bi nga gisee jigéen ji ci aéroport bi lan nga yéene woon nga affaire bi ci affaire bi njaalo nga. dëgg la waaw. beneen ba ca des. dama toog nii maa ngi xooñ sonn ma ne wooteel leen may leen ma ñu ne 5 heures 5 heures aw ma internet. liñ la digal mooy nga téye sa bopp muñ ba confirmer ne am nga jabar door a tëddee. léegi. su fekkee ne confirmé go dafa am ay yu war a dajaloo pour nga am jabar mooy ndax yow bëgg nga waaw ki nga bëgg na waaw parents yi nangu neen waaw yónnee nga can accepté na ko waaw même xutba guñ sëy ba dagan na bokkatee njaaloo ndax dafa am lu réunir pour sëy am loolu yëpp dajee na kay xutba ñaan rek la yow da nga xam lan la ñuy wax ci xutba pour takk jabar. ay alam nasara ak yaa légende amoon wa qulu qawlan sadida yooyu rek la ñuy jàng ay aaya fàttali rek la mais sëy dafa am sarta ki bëgg ak ki ñu bëgg neen ñi leen war a maye nangu neen am na seede can ñëw na 5 heures ak 7 heures ceem yéegal tëtëdee boo paree dem sangu ji njaalo amu. d'accord. Adi lalee la wax man lii laa wax. kenn ñiy déglu na ku la neex nga topp parce que diina ji kenn moomu ko de. dëgg la. waaw ñun ay nante lañu ñun moom man suma diine bi rek tag la. waaw baax na jërëjëf waay. kontaan naa waay jërëjëf. kontaan naa yow. yéen. Ndey Kura Njaay Mboko du Njaay Mboko du Njaay Masamba Njaay Wangéene Njaay jigéenu Ahmed Cissé wooy jaaraama ndeysaan sama cheikh bi neexuleena wa ana waa kër Ahmed Cissé
jug leen boog ñu waay jug leen ñu waa kër Ahmed Cissé sama cheikh bi neexu leen waaw wallaay kenn bañu ma sama cheikh bi neexu leen waaw wallaay kenn bañu waaw wallaay sama cheikh bi neexu leen sama cheikh bi neexu leen waaw wallaay kenn bañu ko Salut, ciao,